salaamaaleykum wa rahmatullah yaaram maa ngi leen di nuyu bu baax mbaa yéen a ngi ci jàmm macha allah ñu dellu si ci tabian yi ak sarax yi ak li nga xam ne moo ci aju dinañu jël benn tabian dinañu waxtaan tey ci benn secret tamit boo xam ne sirru isa jaa la ci boo xam ne nit ki bu nekkee ci difficulté yu ko jaaxal lool ci wàllu wërsëg wala yeneen yu ne demee bu ko jëfandikoo yàlla mën na ko dimbali mais dafay fekk mu am ci ngëm gu dëgër ndax alquranul karim lu bari ci li lay jëriñ mooy mu fekk nga gëm ci ngëmin gu dëgër gu jéggi dayo loolu sax moo tax yàlla bi muy wax ci alquranul karim dafa wax ne wa nunazzil min alqurani ma huwa shifaun wa rahma waaye nag lil muminin mooy ñi nga xam ne ñoo ko gëm dëgg-dëgg kon yenn secret bu ci nit ki bëggee jëriñu day fekk mu am ak ngëm gu dëgër ci alquran ngëm gu dëgër ci alquran nag su ma ko waxee man jubluwuma ci nit ki wax rek ne gëm naa alquranul karim déedéet loolu dafa yomb waaye li ma bëgg a wax ci ngëm gu dëgër rek mooy mu def li yonent bi sallallahu wala li yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mu fexe ba li yàlla digal yonent bi jottali ñu ko mu topp loolu di ko jëfe ci ndigal di bàyyi tere yi loolu mooy gëm alquranul karim ci li ma jàpp bu ko defee lépp lu mu bëgg rek ci alquranul karim dina ko mën a am ndax gis nga inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam ba mu jeex wa yubashirul muminina alladina yamaluna salihat kon su fekkee nit ki dafay bëgg a jëriñu secret yi ñu koy jox ci alquran faaw rek ngëmam dëgër ci alquran te ngëm gi mooy muy jëfe ndigal yi di bàyyi tere yi tey lu mu néew néew mu mën a jàng sax dara ci alquranul karim wala bu ko mën mu jënd kaamilu alquranul karim teg ko ci néegam di ko parfum di ko def yu baree bari comme ni ko di ko jéem a tagg comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba doon taggee yaa kitaabal karim yi ak yeneen yu baree bari yoo xam ne waxoon na ko ci rafihi kitaabullahi wal mustafa nabi comme yu bari yu demee noonu moo tax kon baraane koo xam ne dinañ ko jox secret ci wàllu ñaan maanaam dina gis secret ci YouTube bi wala mu gis secret ci Instagram wala je sais pas beneen application bu mu mën a doon boo leen xam te xawma ko mu def ko jàpp ne secret bi wérut fekk akay moom day li tax secret bu doxut ci moom la day mel ni rek benn médecin jox la garab ne la jëlal matin midi soir comme li nga xam ne médecin yi presque noonu la ñuy joxe seen garabu tubaab yi bon au lieu que mu doxale ko noonu muy jël mu dajale yépp di ko jëlandoo benn yoon forcément daf koy lor donc alxuraan kon pour nit ki jëriñu ci daf koy gëm te wax naa la gëm gi naka lay demee mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi kon maa ngi ñëw léegi ci sirru isaa jaa moom lay daanelee ginnaaw bu ma joxee tabian bi nga xam ne moom lay laaj te fekk tabian mooy naar yi la étoile bi nekk subhanallah mustari moom tabian la xawma étoile la bu baax ndax bu leer la waaye nag juróomeelu position la doon ci seen tabian doon safara bu ko defee moom baax na lool mu tàmm di jàng inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr ak alam nashrah laka sadraka ci chiffre bi nga xam ne mooy 80 wala 90 fois wala 99 fois loolu bu ko dee def si waa ngoon dina doxal mbiram yu bare bari ci wàllu sarax mburu mooy li nga xam ne moom moo ci gën wala aussi dugub ak mboq ñaar yooyu bu ko dee def dina ko jëriñ lu bare bari ci wàllu dund boo defee étoile am bi dimanche bu nekk dafay génn midi beneen boobu lay génn lundi bi dafay génn insha allah lundi 9h après 9h après 9h 16h mardi bi nag mu ngi génn bu soobee yàlla 1h mercredi day génn 10h après 10h 17h jeudi bi 7h lay génn après 7h 14h vendredi bi nag dafay génn 11h après 11h 18h samedi 8h après 8h 15h lii mooy li nga xam ne moom moo wér ci li nga xam ne mooy mbirum faatu bu ko defee jàpp kon ñu daal di ñëw ci isa dia sirru bi nga xam ne moom laa wax naa léegi ne rek su fekkee nit ki dafa bëgg yàlla dimbali ko ci génne ko ci ay xat-xat yu nekk yàlla indil ko ndimbalam moom yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala
wala yàlla indil ko mbooloo comme ni ñu ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam warayta naas yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan mën nay jëfandikoo izaa jaa waaye ci anam yii mooy yow nag xam naa faaw rek ki koy mën mooy koo xam ne du faral di guddeenti lu bari koo xam ne dina teel di yeewu di jaamu yàlla ci lu mel ni julli fajar kooku moo koy gën a mën day def bu ñu jullee fajar ba noppi ba julli suba mooy ñaar yooyu bokk ko jullee fajar ñaar raakaay njëkk julli ñaar raakaay nga xam ne mooy suba te mooy ñaar raakaay farata yi su noppee mën na balaa muy def ñu toog bu dee ku xaw a làmmiñ lu baax mën na jàng izaa jaa nasrullahi wal fath 70 fois 70 fois du chiffre bu baax parce que mooy kun 70 mooy kun am na yeneen yu bari yu mu jàpp waaye loolu tax ñoo gis wala mu jàng ko 19 fois 19 fois day dellu ci bismillahi rahmaani rahim ci xuruf yi nga xam ne 9 boo ko defee ci bis 9 ça fait je pense que li muy doon li ñuy wax sax 9 boo ko defee noonu yaakaar naa ne 10 lay doon te chiffre yooyu yëpp dafa am ci li muy dellu loo xam ne peut-être ci ne ñëw ñu waaye daal li ma bëgg a wax mooy izaa jaa boo bëggee yàlla may la ubbi yàlla may la mbooloo wala yàlla may la barke comme ni nga xam ne gis ngeen sëriñ yu bari amee ko noonu baax na ngay jàng izaa jaa lu bari suba gu nekk 70 fois boo ko dee def suba gu nekk fajar yàlla suñu borom mën na la ubbil ay buntu yu baree bari ci wàllu wërsëg ci wàllu xéwal même boo ko mënul sax te bindulu ko limu 70 fois loolu di ko sangoo yàlla mën na la ibbil bunt yu baree bari ci kàttan yàlla waaye nag li gën mooy nga mën ko di jàng kon moo ngoog yal na yàlla def jàmm ak salaam ba suba incha allah wala ba ci kanam